أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu ak a siyaare mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen bu am solo bii muy Le Grand Secret Wolof moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk ci biti réew mi ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ngeen di topp vidéo yi xanaa di leen wax ne dikkaan nañ ak yéen ci seen beneen secret boo xam ne bu am solo la boo xam ne mën na dindi gàllankoor yu bare bari ci nit képp koo xam ne da nga jàpp ne say mbir li tax doxatut ay liggéey la yun la def say mbir li tax doxatut ay cat la gàllankoor yi la dal nangam la ak nangam secret bii dara taxu kaa jóg lu dul raxas moom day raxas mboolem jafe-jafe yi nekk ci nit nii ñu koy waxe boo ko teewloo bu baax te def ko niñ ko waxee rek incha allah rabbi say jafe-jafe lu bare bari mën na deñ incha allah rabbi moo tax ñu bëgg ngeen teewlu ko bu baax a baax secret la boo xam ne day dindi ay gàllankoor ci nit mboolem liggéey boo xam ne dafa yàgg ci nit da koy dindi secret la boo xam ne boo koy faral di def lu bari ba mu saf ci sa yaram lii ñuy wax nitu guddi du la mënal dara secret la boo xam ne boo koy faral di def lu bari yu baree bari yii di gàllankoor doomu aadama suñ borom mën na la ci musal muy secret bu am solo boo xam ne mat naa teewlu mat naa def bu baax xanaa di defati ab fàttali boo xam ne mbokk mi mujjee ñëw tey seetaan vidéo bi bu fekkee ne abonné goo ci chaîne bi ñu ngi lay wax nga abonné te gën a partage vidéo bi mu gën a yaatu nga partage ko say xarit say àndi jàmm mu gën a yaatu ndax lépp vidéo yi njariñ la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne di wax yow mi bëgg a bokk ci groupe bu WhatsApp bi mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 wañ ci contacter rek incha allah rabbi dinañ la wax condition yi ni bokk ci groupe bi incha allah yow mi nga xam ne da nga bëgg def lu listixaar mën nga ñu contacter même ci numéro bi foo mën a nekk moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew incha allah rabbi des na la defal listixaar gu leer nañ ñi incha allah xanaa di wax mbokk yi rek mboolem vidéo yi ñu dugal ci seen bi yëpp te joxe ci ay secret képp koo xamante ni am na lu desee leer ci sa bopp man nga bind sa laaj ci commentaire yi wala nga contacter ñu ci numéro bi waaye nag numéro bi du toujours lay disponible moom mooy tax yenn laaj yi ñuy bëgg ñu koy bind ci commentaire yi di la fàttali yow mi abonné gun nga abonné ci chaîne bi tey gën a yaatal vidéo yi bisimilah kon ñu ñëw ci secret tabbat yadaa bu am solo bi ngir fas yéen leen kaa leeral bëgg nag ngeen teewal ko bu baax a baax secret bi nii nga gisee kayit wi nii rek daanaka nii la sew-sew yi nekk ci biir moom lañ lay indi rek pour mu gën a leer ci sa bopp boo jëlee juróom-ñaari kayit wu si nekk nga benn ci kun allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim bismillahi arrahmani arrahim tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maaluhu wa ma kasaba sayasla naaran zaata lahabin wa amraatuhu hamalatul atabi fi jiidiha hablum min masadin moo noppee nga tëj ko def allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman def fa yakun amin tabbat yadaa ni nga ko gisee moom ngay bind biir tabbat yadaa am na juróom-ñaari miim yu nekk ci biir tabbat yadaa juróom-ñaari miim gi miim goo àgg da nga koy ubbi mooy da nga koy yaatal ba mu yaatu nga dugal ci sa tur ak sa turu waajur bu jigéen
waaye nag boo koy dugal nga dugale ko xadat mooy li gën. xadat mooy nga dugale ko chiffre, moo gën nga dugale ko xaraf. donte nag xaraf boo ko dugalee li ngay sakku bu dee secret bi nga yor wér na, mën na jàpp comme ni chiffre di jàppe, waaye nag chiffre dafa gën a gaaw. muy nopp, muy xaxaar, muy leneen ak leneen, lépp loo xam ne lu ñuy yaatal la di ci dugal tur nga dugale ko chiffre moo gën a gaaw fuuf nga dugale ko xaraf. loolu moom secret la bu leen jox. moo xam ngay ubbi loo xam ne miim yi dañ koy yaatal, moo xam ngay bind loo xam ne faaya dañ koy yaatal, moo xam ngay bind loo xam ne ayin ya dañ koy yaatal. benn ci ñoom bu mu ci man di doon lu ñuy yaatal rek nga war ca dugal tur. boo xamee adat ba nga dugale ko adat moo gën te gën a gaaw fuuf nga dugale ko chiffre. loolu benn secret la boo xam ne dañ leen koy joxaale ñi nga xamante ni yéen a ngi bàyyi xel seen bi te yëngu ci wàllu lasraar. loolu mooy ñu ko tax a jóg. bu dee ne ki nga xamante ni moom dese naa xam lasraar waaye bëgg na jëfandikoo secret bi, bu boobaa mën na dugal turam mu doon tur wu mel ne muudu doomi soxna. danga naan muudu njaay ibnu soxna njaay ci misaal. bu doon faatu doomi ndey, faatu njaay bintu ndey njaay. nga xadat ko nag ba xam lim ba na mu toll nga dugal xadat bi ci biir miim gi ba miim yépp jeex nga def ko ba muy juróom-ñaari kayit. nga wut juróom-ñaari xob yi poftan, juróom-ñaari xob yi poftan nga dagg ko. xob yi poftan boo koy dagg dañuy wax ne bépp garab goo xamante ni dafa ami dikk ñas la sant, bépp garab goo xam ne amuti dikk lëy la sant. boo demee ci xobu poftan bi di dagg ci xob yi te boo agsi da nga koy nuyu naam lëy, jàng ñetti fatiha, jënde naa la fatiha bi, dagg juróom-ñaar xob poftan yow bëgg. boo neppee nga wut ñetti liitar ci ndox nga baxal xobi poftan yi ba mu bax. ndox moomu noonu mooy nekk saafara si. boo paree da ngay ges lu mel ne am pax boo koy sangoo nga tiim pax mi sangoo saafara si ba mu jeex. boo ko sangoo nga jël xobi poftan ya nga doon baxal def ci biir pax mi, jël kayit yi saafara si def ci biir pax mi. boo noppee nga suul pax mi. incha allahu rabbi nii boo ko defee mbooleem lu nekkoon ci yow ci liggéey wala gàllankoor bu man di doon incha allahu rabbi suñ boroom mën na ko dindi. muy secret boo xam ne bu am solo bu mat a def la. bépp secret boo xam ne dugg nañ ko tamit bu mat a def tamit lu leer ci sa bopp def gi wàññiwul dara defal. bu dee njariñ la nga jariñoo ko, bu dee du njariñ wax dëgg yéene ja nga amoon mooy jariñ sa bopp. te waat nañ ko ci yàlla mboolem secret yi ñuy dugal yépp secret yu njariñ la yu am solo la. yéene ko nit ñi nag moo tax ñu koy dugal. di la fàttali yow mi abonné gut nga abonné ci chaîne bi. di wax yow mi bëgg bokk ci groupe WhatsApp bi contacté yow ñu. xam naa fii dañuy yem ak yéen. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.